أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. ñu fas yéene dellu si suñu ñaareelu leçon si buntu bi incha allah rabbi. bu ngeen xoolee leçon bu njëkk bi mooy seen waajur bu góor bi da doon waxtaan ak ay doomam yu góor. tey nag mu fas yéene waxtaan ak i doomam yu jigéen ñi nga mun see bàyyi xel ñu mun see jàngat booy wax ak mbooloo jigéen ak booy wax ak mbooloo ba xamante ne ay góor lañ damir yi nan nga leen di waxe. ala kulli xaal loolu lañ fas yéene jàng tey suñu leçon bi. kon bu fekkente ne yaa ngi doog a tombeek suñu vidéo xanaa rek ma fàttali la canal bi dañ fiy faral di fi joxe ay leçon li jëm si lugatul arabiya mooy langue arabe ak yeneeni matière lu si mel ni ilmul balaax ilmul lugha ilmul mustalah al hadis ilmul mawaris yooyu yëpp incha allahu rabbi am nañ yéene jàngale ko fii si canal bi. fekkente ne kon yow loolu yittal na la kon canal bi sa canal la, ñu ngi leen ñaan nga daal di dooleel canal bi. noo koy dooleele mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo yi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñuy mën a dugal si biir chaîne bi incha allah rabbi nga mun see jot. kon albanaat walaabu mooy xale yu jigéen ñi ñoom ñooy waxtaan ak seen waajur bu góor. léegi albanaat mooy xale jigéen ñi dugg si nañ bi maana kon dafa mel ni dugg si nañ ci kër gi. léegi bu ñu dugg see nag ñu fekk foofu seen papa ñu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bu ñu duggee ñu daal di nuyoo seen papa ñu ne assalaamu aleykum na jàmm ak yiw nekk si yéen ak yërmandeem ak barkeem na nekk si yéen. léegi wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen papa daal di leen fay wala nga ne waa kër gi fay leen ne leen wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu mooy na jàmm ak yiw nekk si yéen tamit ak yërmandeem ak barkeem. loolu mooy wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw nuyoo bi nag bu ñu nuyoo ñu fay leen léegi seen papa mooy seen waajur bu góor moo leen di laaj ay question ñu koy tontu. alaabu mooy seen waajur bu góor lu mu leen wax lu mu leen laaj mu ne leen ayna zahabtunna ya banaati ayna zahabtunna ya banaati ayna zahabtunna ya banaati ayna zahabtunna ya banaati mooy fan ngeen demoon samay doom yu jigéen ñi. fan ngeen demoon samay doom yu jigéen ñi mooy ya banaati. ayna zahabtunna ya banaati ayna zahabtunna ya banaati mooy fan ngeen demoon ya banaati samay doom yu jigéen ñi. léegi doomam yu jigéen ñi tontu ko ne ko albanaat mooy doom yu jigéen ñi di ko tontu ne ko zahabna li ziyaarati almudira zahabna li ziyaarati almudira zahabna li ziyaarati almudira mooy dañoo demoon daa di ziyaare daa di nuyoo suñu directrice bi. zahabna mooy dem nañ li ziyaarati ngir nuyoo wala li ziyaarati ngir ziyaara almudirati suñu directrice bi moom lañu nuyoo ji woon. zahabna dem nañ li ziyaarati nuyoo
al mudirati suñu directrice bi mooy zahabna li ziyarati al mudir mooy dañoo demoon ziyaare suñu directrice bi. alaabu mooy seen waajur bu góor na leen amasaytunna am zahabtunna bisayaara amasaytunna am zahabtunna bisayaara am massaytunna am zahabtunna bisayaara mooy am massaytunna ndax dangeen a doxe tànk am zahabtunna bisayaara wala oto ngeen yéeg. bu ngeen di dem di nuyoo ji seen directrice bi dangeen a dox wala oto moo leen yóbbu loolu mooy amassaytunna am zahabtunna bisayaara amassaytunna mooy ndax dangeen a doxee tànk am zahabtunna bisayaara wala dangeen a demee ak oto am zahabtunna wala dangeen a demee bisayaara ak oto loolu mooy amassaytunna am zahabtunna bisayaara amassaytunna am zahabtunna bisayaara ndax dangeen a doxee tànk wala oto ngeen moo leen yóbbu. léegi ñu tontu ko léegi ñu tontu ñu daal di tontu seen waajur albanaat ñu ne ko مسينا لأن بيتها قريب من مدرستنا هو بين المسجد والمدرسة مسينا لأن بيتها قريب من المدرستنا هو بين المسجد والمدرسة. gis nga ñu tontu seen papa ñu ne seen papa مسينا لأن بيتها قريب من المدرستنا ñu ne ñun tànk lañu doxee ndaxte këram soriwul suñu école bi. waaw tànk rek lañu doxee dem nu yooji ko parce que këram moom fu mu dëkkee ak suñu école bi sorentewul loolu mooy masayna doxee nañ tànk li anna baytaha parce que këram gi qaribun dafa jege min madrasatina suñu école bi ñun daal dañoo doxee tànk ndaxte këram gi jege na lool suñu école bi mooy masayna li anna baytaha qaribun min al madrasatina dañoo doxee tànk ndaxte këram jege na suñu école bi. léegi ñu ne huwa bayna al masjidi wal madrasa ndaxte kër gi huwa damir bi ci kër gi la daadi dellu danga naan huwa parce que kër gi mu ngi nekk baynal masjidi diggante jàkk ji wal madrasati ak école bi këram mu ngi nekk diggante jàkk ji ak école bi mooy huwa baynal masjidi wal madrasa kër gi mu ngi nekk diggante jàkk ji ak école bi kon tànk lañu doxee mooy masayna li anna baytaha qaribun min madrasatina huwa bayna al masjidi wal madrasa mooy ñun tànk lañu doxee bu ñuy dem ndaxte këram gi jege na lool suñu école te kër gi mu ngi nekk diggante jàkka ji ak école bi. léegi alabu mooy seen waajur bi na leen awajadtunnaha fil bayt awajadtunnaha fil bayt awajadtunnaha fil bayt mu ne leen ndax fekk ngeen ko foofu këram ndax fekk ngeen ko këram awajadtunnaha fil bayt ndax fekk ngeen ko këram awajadtunnaha fil bayt ndax fekk ngeen ko këram. albanaat mooy doom yu jigéen ñi di ko tontu ñu ne ko naam wajadnaha jalasna indaha sulusa saatin wa xarajna min baytiha fi saati alxaamisa naam wajadnaha
جلسنا عندها ثلث الساعة وخرجنا من بيتها في الساعة الخامسة. ñu ne ko naam waaw fekk nañ ko foofu. wajadnaaha fekk nañ ko këram. wajadnaaha fekk nañ ko këram. jalasnaa toog nañ. jalasnaa mooy toog nañ indaha sa moom sulusa saatin luy mot 20 minutes luy mot 20 minutes. wa xarajna min baytiha gannaaw ba nag lañu génn ci këram fi saatil xaamisa mooy 5 heures bu mu jotee. dem nañ këram fekk nañ ko foofu toog nañ foofu luy mot 20 minutes 20 waxtu. gannaaw loolu nag lañu jug 20 minutes gannaaw loolu nag lañu jug daal di ñibbi buy ñibbi nag boobu 5 heures bu mu jotee 5 heures jot na. mooy naam wajadnaaha jalasna indaha sulusa saatin wa xarajna min baytiha fi saati alxaamisa. naam waaw wajadnaaha fekk nañ ko këram. jalasna toog nañ indaha sa moom sulusa saatin luy tolloog 20 minutes. wa xarajna après ñu daal di génn min baytiha sa këram fi saatil xaamisa boobu 5 heures mu ngi jot. léegi bu ñu seen yaay ne leen gannaaw bu ñu waxtaanee ak seen papa ba pare léegi seen yaay di leen laaj al ummu seen yaay lan la leen laaj. seen yaay na leen araaytunna al miknasata ya banaat bahastu anha kasiran wa ma wajadtuha. أرأيتن المكنسة يا بنات بحثت عنها كثيرا وما وجدتها. gis nga mu ne leen أرأيتن المكنسة. أرأيتن ndax gis ngeen المكنسة mooy bale bi ndax gis ngeen المكنسة bale bi. yaa banaat yéen samay doom yu jigéen yi. أرأيتن ndax gis ngeen almiknasata bale bi. yaa banaat yéen samay doom yu jigéen yi. bahastu anha wër naa bale bi kasiiran lu baree bari wër naa ko lu bari waaye wa ma wajadtuha gisuma ko. bahastu anha wër naa bale bi kasiiran lu bari waaye wa ma wajadtuha gisuma ko. ndax gis ngeen ko. mooy araaytunna almiknasata ya banaat bahastu anha kasiiran wa ma wajadtuha. araaytunna ndax gis ngeen almiknasata bale bi ndax gis ngeen bale bi. yaa banaat yéen samay doom yu jigéen yi. bahastu anha wër naa bale bi kasiiran lu bari waaye wa ma wajadtuha gisuma ko. léegi ñu suaat ku ñu wax suaat ci doom yi. suaat tontu ko. suaat ne ko ana wada'tuha tahta sulami hadha as-sabah. ana wada'tuha tahta sulami hadha as-sabah. mooy ana man suaat man suaat wada'tuha mooy teg naa ko tahta sulami ci suufu escalier bi. teg naa ko ci suufu escalier bi hadha as-sabah tey ci suba. bale bi man suaat maa ko teg ci suufu escalier bi tey ci suba. mooy ana wada'tuha tahta sulami hadha as-sabah. ana man wada'tuha teg naa bale bi tahta sulami ci suufu escalier bi hadha as-sabah tey ci suba. léegi ku ñu wax marwaan léegi ku ñu wax marwaan ci doomam yu jigéen yi. marwaan ne yaayam yaa ummi afi sallaajati maa'un baaridun nahnu itaas. yaa ummi afi sallaajati maa'un baaridun nahnu itaas. mu ne ko yaa ummi yow yaay booy afi sallaajati maa'un baaridun ndax firgo bi am na ndox mu sedd. nahnu itaasun ñun dañoo mar waay. yaa ummi yow yaay booy afi sallaajati ndax si firgo bi si frigidaire bi
maa'un baaridun am na ndox mu sedd ndax firgo bi am na ndox mu sedd naxnu itaasun ñun dañoo mar yaa ummi afi sallaajati maa'un baaridun naxnu itaasun yow yaay booy ndax firgo bi am na ndox mu sedd ñun dañoo mar léegi seen yaay tontu leen na leen absir fiha maa'un baaridun wa asiirul burtiqaal absir fiha maa'un baaridun wa asiirul burtiqaal seen yaay na leen absir kontaan leen na ngeen kontaan fiha maa'un baaridun firgo bi am na ndox mu sedd kay wa asiirul burtiqaal am na tamit jus orange wa asiirun ak jus burtiqaalun orange absir kontaanal fiha si biir firgo bi am na maa'un baaridun am na ndox mu sedd kay te tamit am na wa asiirun ak jus burtiqaalin orange absir fiha maa'un baaridun wa asiirul burtiqaal absir na nga kontaan fiha maa'un baaridun mooy firgo bi am na ndox mu sedd wa asiirun ak jus burtiqaalin orange kon lii lañ la indiloon tey mooy waxtaan bu doxoon diggante al abu wal banaat ak al ummu wal banaat kon haaza assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu